sadi mané kandi jeexam est ce xam nga ni bala nit ñi bi liverpool dama lay may jabar bul dugg ci lool baña wax ci lool oustad do ci wax warna tak jabar ñaata at la goor wara amé jabar amé 25 ans wa alberta diatou ko bëgg sadi mané xoli neexut fofu tej mais sadi bu nga yégué xalé bi da la nab lu mu la def xana bekk comme yeen rek xoli neexut sadi xalé ngeen yow la bëgg Sama rek. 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 Waaw noppaleekul yaa wara noppaleeku en attendant gars abonné len sama chaîne YouTube ngeen flow ma ci Instagram maa ngi ci Facebook ah bokar la